part duñ toog léegi fii zoomal ma fii xaaral ma fay léegi fii donc xam nga double va-et-vient la mais moom mooy représenté comme suñu permutateur boo xoolee deux parties navette yaa ngi nii borne commun baa ngi nii donc ce qui veut que bii moom mooy benn interrupteur bi donc beneen interrupteur bi même chose deux parties navette yi ak borne commun bi léegi ce qui va se passer ñi ma doon laaj kii bi quoi nu mu tuddati schéma bi donc c'est simple navette bii nii bu ñëwee day branché wu ci partie navette u benn va-et-vient bi moom moo nekk nii donc léegi da ngay pont indi ci partie navette u deuxième va-et-vient bi pont fii indi ci partie deuxième va-et-vient bi léegi borne commun yi ñaari borne commun yi navette yi jóge fii day ñëw ci ñaari borne commun yi benn bi day ñëw ci borne commun bi nekk à gauche benn bi ñëw ci borne commun bi nekk à droite je pense que leer na donc léegi fii ce qu'il faut noter mooy fii ci partie va-et-vient bi mooy double va-et-vient bi fii il faut que gis nga boo ko defee nii donc ce qui veut que day indi ay problème quoi comme boo defee nii gis nga day indi problème donc parce que d'habitude permutateur moo ko war a def donc il faut comme mu defandoo nii léegi pour mu defandoo nii ce qui veut que il faut nga sacrifier double va-et-vient bi non double va-et-vient da nga koy sacrifier donc léegi il faut nga wut benn simple léegi moom ngay dugal fii donc nga xool benn simple moom laa dugal fii donc ça permet ñu mën a tëjandoo gis nga tak am nga ko tak fay na fii tak taal naa ko fii tak faye naa ko fii tak taale naa ko fii faye naa ko fii taale naa ko fii faye naa ko fii taale naa ko fii faye naa ko fii donc kon ce qui veut dire que sa double va-et-vient bii nii il faut nga génnee ko nga def ci benn pôle benn kii benn bouton bësukaay boobu ok donc ce qui veut dire que kon moom boo jëndee interrupteur il faut nga jëndaat benn interrupteur boo xamante ne simple la pour nga mën ko utiliser ok donc ñu répété waat schéma bi donc fii nii navette yi day ñëw branché wu ci partie navette bi benn interrupteur bi donc nga pont foofu indi ci partie navette wu deuxième interrupteur bi jëlaat pont indiwaat fii jëlaat léegi nag borne navette yi nii navette yi jóge ci beneen va-et-vient bi day ñëw dugg ci borne commun bi borne commun interrupteur bi ak borne commun interrupteur bi donc c'est loolu kese la donc tac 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 on est bon.